أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te li mu naalal islam yëpp màggale ko tànn ko mbooleem njabootu ko Cheikhul Xadim bi yëpp di ko ñaanal Cheikh Mamadou Bachir Mbacké xalifatu Cheikh Ibrahim ñaan yàlla sunu borom dëgëral ko te wéral ko ba naal li nga xam ne kilifaam yu baax yi fi jiitu woon yëpp naal nañu ko mu àggale ko te naa la màggale ko ànd ko njabootu Cheikh Ibrahim gi yëpp di nuyu njaboot gi nekk ci jataay bii di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox di beralam nuyoo ci Ahmadou Mbacké Kara Noreyni bi nga xam ne tey moom lañu daje ci bérébam nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii xam naa kàddu yu gàtt ni ñu ko sàkkoo rek mooy indi ay kàddu ji ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni di waaje di waxee di doxee waxtu bu nekk ba tax bu nu wooyee ci sëriñ bi nu bàyyi lu ñu jàpp wuy si rawatina béréb bii mu nu wooyee nga xam ne da Daarul Muxti muy sunu béréb fi la nu yàlla féetale te nu sant ci yàlla ñu boole nu Cheikh Ibrahim jàmbaar ju màgg jooju nga xam ne bu sëñ bi waxutoon ci moom dara kenn xamul ci moom dara lu may ñaari baat mos la tàggoo man mos la jooyoog man lu doy sëkk tey ëllëg doy na yóbbalu tey doy te yóbbalu ëllëg cofeelam ci moom it doy na ci sëriñ bi ko waxal boppam ayyuhan masbuh bi hubbina defe naa ku ne mën na ne sëñ bi diw bëgg na sëñ bi wala sëñ bi bëgg na diw waaye cofeel bu doon paaka Ceerno Ibra Faati lañ ci ren bi loolu moom yàlla dogal na sëñ bi bind ko mu am ko ci moom Sëriñ Tuubaa moom mu nga xam ne nag moo tax su borom Daarul Muxti dafa jaayoon léppam jënde ko topp sëriñ bi ak gëstu mbiram ni sëriñ bi ne ñàpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci doxinu biir ak doxinu bitti mu ne ñàpp noonu ci Sëriñ Tuubaa rek roy ko ci doxinu biir roy doxinu bitti Sëriñ Tuubaa dafa matale bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fa ku nekk lu ko tax a jóg waaye moom dafa wax ne li ko tax a jóg laysat liya al-yawma haajatun u'ammiluha si waxti kay ka xafal xalbi wal badan daw ma jenn yitte wala genn bëgg lu may roy li sama jëmm waaye roy la ci sama xol am na ku doon tagg borom daaru yi ba mu koy wax loolu la ko wax baayaata xayral qadiimi waqta dayta bihi fil xawli wal fi'li hatta usta bushra yow dangaa jaayante Sëriñ Tuubaa jox ko sa lépp waaye roy ko nag roy ko roy yu nu biir ak roy yu nu biti ci sa wax ak ci sa jëf ba dajale mbooleem gënee la lépp Sëriñ Tuubaa nag dafa am lu ko taxoon a jóg mu nekk yitteem moo di yéwénal jaam ñi seen adduna ak seen ëllëg ndax adduna bi ko suñu borom sàkkee mbër mu nekk wàcce na la fi defe naa jàkkaarloo bu nekk it am na diggante mbërum yàlla mu nekk ak noon boobu di iblis waaye dafa am ñeenti noonu yu fi di bakkan ak bànneex ak adduna seytaane noonu yooyu nag te leen dafa jafe te Sëriñ Tuubaa dafa mucc ci ñeent yooyu yëpp boo doon laaj iblis te ne Sëriñ Tuubaa nit ñi ñu koy jàppe ne ñoo di ay noonam Sëriñ Tuubaa moom benn adversaire la am te moo di iblis rahmatullahi alayhi ndax iblis da nga taxaw na suñu borom danaa taxaw ci sa yoon bi gàllankoor jaam bi fa ñu jëm lu ñu fa yegg li nga woote duñ ci wuy si Sëriñ Tuubaa ñëw na ko may danaa xëcc jaam ñi ci ku ma nangoo topp ma wammat ko teg ko ci yoonu jub jaaree ko ci rasulullahi indi ba yëg ko kon kooku rek laa mën jàkkaarloo waaye bu dee yi ci des moom ndax li mu wax adduna mi gën a doy waar adduna Sëriñ Tuubaa ne la mooy sàkkoo mucc ci man defe naa boo demee ci miimi ba muy lim ñeent yooyu fa nafs wal xalq wa sheytaan qad farahu min xasdi durriya li dunya taxat salama kon adduna moom mooy sàkkoo mucc ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nag daa waxoon moom ku ànd ak moom nooy mel xam nga tey man nga ne ku bëgg ànd ak man lii ngay mel Sëriñ Tuubaa ne
man tawajjaha ila rahmaani rahimi raafaqnaahu ku jëm ci yàlla kese jarul gersu maa ngi waat man tawajjaha ila rahmaani rahimi ak shaytaani rajimi faaraqnaahu ku jëm ci yàlla boole ci seytaane nag tàggoo nañu kuréelu Sëriñ Tuubaa nag ku ci tàpp yi mucc nga ci seytaane ndax najayta man bi yata'allaqu maa min ash-shayaatini fa subris maa kon la ca nekkit mooy Sëriñ Tuubaa dafa xare ba daan ba dàq te dis gor su mat ndax loolu moo ko waxal boppam ma lay baat boo xam ne bu miin la Cheikh Issa Diène la Sëriñ Tuubaa ma sax ci njëriñ nag Issa Diène na nga seere ne as gor la ak jullit daa da ko as gor du wor ab jullit du fen dama as gor laa ab jullit laa loo gis ci àdduna nag moom li mu daj moo nu may li nu am lépp noonu bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa dañ cee boole waaye wata yori kër di dund gu neex moom bi muy liggéey Rasulaay amuti kër dara xusuur yi xallat wal ahlu an yi tafaaraxat bi madaxi alladi anhu lmadihu xasiir sama kër yi gant na sama njaboot tàggoo nañ nii nu def ci moom it ba léegi-léegi nga dégg sax ku koy jéemal linkaar nii nu def ci moom jox ko suñu bopp jox ko suñuy wayjur jox ko suñu lépp loolu la def ci Rasulaay juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam nam def ca kee rek la ñu ko yaakaar ñëpp def ci moom mu gënal leen seen alal gënal leen seen bakkan gënal leen seen baax te lépp lu baax fu mën a nekk di daw ci sëñ bi rek la jëm si ndax suñu borom jox na ko lépp bu dee xam-xam la bu nit di jàng xam-xam yi lépp ci ñu bari mu nekk xëy bi ci ñoom yàlla tàbbal na ko ci biir ak dënnam yaquulu ulumul xayb rabbi muhaddimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana kon loolu bu dee leneen lu lu diwti noonu la mel te ku ne dalaa dina leen fu ne dara nekk kon bu ñu toogee ci ëtt boo xam ne ëtt borom Daaru Muxti bi te borom daaru lii mës ta joxañ dara mës ta joxañ kenn lu muy Sëriñ Tuubaa benn chaar mas nama dégg waaye Cheikh Xadi wax ko yàlla na ko yàlla dooli ngën a yiw ak leer mu ne borom daaru benn chaar rek laa bëgg te mooy benn symbole mooy lu Sëriñ Tuubaa bëgg dana am te lu ma sant laa ko def loolu nag defe naa dara lu li mel am moo di dogg moo di lépp joxe sa bopp lu Sëriñ Tuubaa bëgg dana am lu ma sant danaa ko def te jamono boo ko sëñ bi di bëgg ak di ko sant jamono bu jafe la jamono bu metti la borom Daaru Muxti taal na ni këram ba tàyyi mu nekk ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci bitti di fanaan cim sàq ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi doy na ci gore ak baax ci moom nga déggee njabootu Sëriñ Tuubaa tawat Cheikh Ibrahima julli ay rakaa ñaan yàlla ay rongoñam di tuuru ci dëndam mu ne bu njabootu Sëriñ Tuubaa gi naree dem naa tey la sama bakkan man Ibrahima bañ ko fekki wala Cheikh Mouhamadou Awa Balla mii ma ñàkk ko wala sama lay soxna Fari sama ñàkk ko loolu buñ ca xoolee rek par rapport ci ñun suñu jamono sëñ bi sa bàyyi laa gëm ak ab sëriñ nangam ak borom daaru waxut Sëriñ Tuubaa bu naree dem dane bu doomi Sëriñ Tuubaa naree dem ma di ko laaxat naa ñàkk sa bakkan man ci am wattee ko doomi Sëriñ Tuubaa ak sëñ Mourou Awa Balla mii na dem waaye na soxna Fari sama lay dem ngir doomi Sëriñ Tuubaa dund xoolal gi ngor loolu jaroon na ëtt di ko waxtaane borom daaru des na daanes ko tegi fetal di ko teg ngir lan di ko xuppaka tiital ngir Sëriñ Tuubaa te kenn déggul ñu ne da doon xëcc tool baa muy xëcc dëkk baa mu bëgg lu moom bokk na ci yi mujj sañ 1912 la sañ Sëriñ Tuubaa mës a sañ ci dëkk wan ko ginnaaw Ceerno dëkkaat baa mu dëkkal fa kenn amul fu mu dëkk amul lu mu nekk Sëriñ Tuubaa nekk maanaam borom daaru liwut sëñ bee nekk Sëriñ Tuubaa nekk moom rek la dàkk moo tax mu am ci Sëriñ Tuubaa lu ne ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké doon Cheikh Abdou Samad Sëriñ Sohaybu waxalaat na ma ko ne Cheikh Abdou Khadir da toog naa mu ne suñu bàyyi Ceerno am na ci Sëriñ Tuubaa lu kenn amul man ci lu kenn mënul xam ci lu kenn xamul te loolu la ko mooy gañaayu rek mës ta wàcc mës ta noppul damay wax ne bu ñu doon fàttaliku histoire borom Daaru Muxti di ko xool benn taalibe bi bu ne war na cee jàng li Cheikh Amadou Mbacké Kara wax ne Sëriñ Muntaxa dane ko borom daaru lañ ñu xooloo woon roy loonu ko xoolal coono borom Daaru Muxti ci àdduna lu ne daj ñu ko di lakk say kër ngay fanaan biti ñu di la xiixaan di la reetaan loolu nañu di la jël suuf nga boole ko ngor ak dëgër te moom mënees naa jànge ci moom kat ndax bi ko Sëriñ Tuubaa di batale fanweeri at rek la fanweeri at na nga assumer ses responsabilités Sëriñ Tuubaa dénkul Cerno dara manqué kenn du dégg ñu ne kaas ba tojoon ginnaaw ba bant ba réeroon ginnaaw ba dongo ba xàjjoon ginnaaw ba lenn lu xew ginnaaw garab buñ fi mës a samp borom Daaru suuxat na ko biñ ñëwee muy ker bu yàqu
mës a bëgg di lenn mosul di xool lenn moo tax dégg na ba tey al muridu sadiq al muridu wafi lu ci nekk dégg na murid sadiq na yaa ki matale la nga jaayantoo def kon nag ku am lu mel noonu la nga war a xam mooy adduna bi coow li bari na tappale yi bari na caaxaan yi bari na waaye nag lu yàgg-yàgg dëggay mujj Sëñ Tuubaa moo ne woon alxaq xaqun wala yanqalibu albatilu walbatilu batilun wala yanqalibu alxaq afa man kaana ala alxaqi wa in kaana waxda la yatruku jamia wa man kaana ala albatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukunahu wa yabqa waxda imma ajilan aw ajilan Sëñ Tuubaa nee na lu adduna yàgg-yàgg dëggay doon dëgg te du soppi ko neen ku ne ci dëgg bu la ñëpp wanee ginnaaw bis dana ñëw ñëpp ñëw ànd ak yow ku ne ci nee nit bu la ñëpp toppee mujj bàyyi la moo xam mu gaaw ba mu yeex kon tey jii nañu fàttaliku ñooñu di ko waxtaane di leen bàyyi seen xel ya àdduna jaxasoo na te ñi bëgg a dagg rang gi te kenn du leen rang lii arrêté wu leen dama wax ne nit ne bu dee kenn du takk bat sam kenn du ko bàyyeli tool amutul dayre kenn du ko siyaare bàmmee lu bàyyam kenn du ko siyaare kenn xamul lu ko tus bu jógee gis ku topp ak di ko liggéeyal day jàpp ne pexe la ak li waaye bu dee pexe yàgg na 1895 maam yi ñëpp a ngi foon kenn risqué woon Ahmadou Bamba ba tale fi ceeb tey nag neex na ku ne mën a yaata yu ma ginnaaw ba ma ne ñaari baat bi ñeen mbooloo delu topp am na ñun ñi bonaat yi mel ak ñi naar bët yi mel lañ mel mu ndoxum suuf laalee fu ne pulet mbooloo toppal moom tax nga jaawale matériel ak i bagage jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba ma ci yàggal ko si sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni man damaa wax ne wenn ñaas laa am muy man Bamba la tey liwuma kenn sama bopp ma wax ko ne ko yaa moom waxuma ko kenn ku may ka ma jébbul laa wax yaa moom sëñ Modou mii boo gisee bu ma wooyee buy guddi ma wuy si ko buy bëccëg wuy si ko ku ne yaa xam la nga seetlu waxoon naa ko ne seen doyut maa ko waxal seen doyut maanaam loo seen te yëggatoo ca man ca te yegg ci li ma jaxasoo moom li ma jëkk remarqué ci moom ñaar neex na ma ci marqué na ma ci bi ci jiitu mooy sëñ Modou Kara xajoo na ñëpp musuma jot téléphone baa may wax ak moom ba dégg mu tudd nit musam moom tudd nit ci safaan baa nga ñeme ko waxu safaan musuma ko dégg bi ci toppit tabe jàpp na ne ku mu gis moo la war a dimbale jàpp na ne ku mu gis moo la war a taxawu jàpp na ne ku mu gis it moo la war a jox loolu nag ku ni mel boo wootee des na la wuy ndax nit ñi yàgg nañ ci terrain bi di ami déema ki daqaare ki buy di ko wëral seen bopp ba am kenn tungu leen kenn jëppalewu leen ba nu nekk ba ñu ne ku leen woonu wuy si la jikko jëng leen wooye la lii muy dajale bu ko neexoon du ko def ndax ceernoy maamam ba addunay tukki asamaan si di fi ne jant bi fi ne barke sëñ Modou Kara bi di sax ndax sëñ Tuubaa ne barakati waasi'atun baaqiya baqa mulku bi hibati safiya ba addunay tukki bu doomam génne ñu di ko sukkal di ko raamal kon buy sonn dafa bëgg nit ñi jariñu waaye wóotewul ngir moom mu jariñu te defee naa nit mënu koo defal lu mu fekkul sëñ Tuubaa defal ko nit mënu koo yóbbu fu mu fekkul maamam Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti yóbbu ko bokkam yi mu bokkal Serigne Touba ñëpp bàyyi seen yitte yi bàyyi seen jotaay bi yombul ci Daaru Muxti ñu wuy si ko jikkoo ma ko waral te koo wéetal wax ak moom lam lay jëkk a seere ci moom mooy ku baax la ku yaatu la koo xam ne loo ne joxe nga ko ci ay alal dama ko mas a wax ci Cheikh Abdou Samad Serigne Soy bu man maanaam maa ngi koy sant ndax moo ma yóbbu mag am ku ne nanga mën a ko déggal lii erreur mooy wax ci koo xam bu nee diw daal boo xamee ci moom baax na mais boo dundee nit xam ci moom lu baax it wax sëñ Modou Kara bu la wooyee daf na ku ne seet ñi ngay jaxasool li ma xam man ko ci ay bayit damay wax ne bu dul xasida yu siiw yi ñuy wax man mësta wax ba si xasida gu ma xam fu mu nekk bayit te man kat bu doon conclure bayit ñeme na ma dem ndax aw ma yitte yi benn yitte wuti ma dépense jàqe jiwu ma dara sama yitte mooy saa yu ma xëyee te yoruma mémoire bu ndaw doo 1 giga bay nangam ak i nangam damay enregistré lu bari ci sëñ Tuubaa mu ñor ma fu ma ko dégg mu jaral ma jóg mais saa yoo waxee ak moom téléphone mu wax la bayit wu lijjanti ko dana def yow sa problème mu dóor la weneen lu gën a kawe boo ko tuddee tudd sëñ Tuubaa mu wax la loo xam ne da ngay xeeb sa bopp ci dimension bi nga jàpp loolu na kon ku la ca woo
man ne musuma wax waa mu wooma ci lu dul ku tedd ki te defit turu sëñ bi it musuma dégg mu di ko tudd ku tedd ki rek lay wax wala ngaa daanu mu jëkk laa daanu yow loolu nag jafe na kon sëñ Modou li mu yéene lépp ñëw fii ci Darou Mouhty di taxawee ñun de ay taalibe rek lañu te du ñu doon dara lu dul ay taalibe kon mbooloo yeeg àndandoo yeeg yëpp nan dàkk bëggu sëñ bi dàkk ngërëmul sëñ bi te di ko wut te kenn bañ a nax sa bopp ndax nax sa bopp mooy rek li sëñ Tuubaa daan wax ca laa bokk te sa dara néewu ca ba bisu pay ba kon nag maa ngi jéggul sëñ Abdoul Khoudous noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi sëñ Mame Thierno ak Cheikh Ousmane ak su kilifa yu baax yi fi nekk tey bi ñu ñëwee ci bëccëg sëñ Abo mii moom sëñ Fallou si Dieye montor bu rafet bi gis nga bi ma jox dañu nekk di waxtaan mu daanu te booba la mu doon seere da ko doon seere ci sëñ Modou Kara keneen mën a seere te loolu li ko waral mooy lu mu def la lu ne ku ne laa xam mbakki moom lu ne laa xam ci nit ba mu des ñaar fit ak fulla moom xaw ma lu mbakki ñàkk waaye loolu bokk ci ma aw fit ak fulla te loolu ci seen maam lañ ko doon ne ndax sëñ Bassirou moo wax sëñ Mountakha ne ko Sëriñ Tuuba comme fulla la noo ko def mu def la mbakki noonu la mel fii ne boo ne ko nikk mu ne la nikk na la katiw na la taroy boo ne ko yàllax mu ne la yël bëri loolu nag ku di teel bi loolu nga war a roy rek am fulla yi ku la yëg nga yëg ko ku la yëgul nga jàpp ne amul te loolu ñuy seere fii ñi fi nekk nii kenn ku ci nekk bu fekkee ne sëñ Modou daana ko taxaw bu yàggit tey mënal na ko kon bu nu dellu si taxaw di ko seere ci moom loolu am na lu ko war barki démb sëñ Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khadim yi dama toog rek man ni ma ñàkkee fayda mu ñëw sama kër ëpp na maam Thierno mooy jur bàyyam du yow yaa ngi toll nañuy bàyyi xel loolu nit ñi nañuy bàyyi jaawale ay ngoos ba koy wax waxtu ne jaawale ngoos baaxul lu ñu fi jege-jege na xam ne ñeex lu mu tàng-tàng du taal boobu ñeex mën naa tàng ba pour ko sotti nga lakk nag mais ñeex du taal boobu ku dul Sëñ Tuubaa ak waa këram gaa yi ñeex mu tàng man ngaa fuur man ngaa lakke mais bu la sottee ci bopp te suuf nga jëm kook Sëñ Tuubaa koo teg ci xalu sawara woo jël teg ko ci bopp mu boole ñeex ak bopp lépp taal mooy Sëñ Tuubaa ak waa këram te Sëñ Tuubaa du ñu bëgg ba def nu ay dessinaire def waa këram yi ay pëpalin loolu faaw ñu bàyyi ko xel te Sëñ Tuubaa nee na woon sama waa kër yi ku leen nar a weer bala ñoo fenn nga wow war leen ci Kajoor ak Bawol fu leen neex foo leen dégg ñu ne sëñ ma Fall ñuy toog da nga naan bàyyi góor sëñ Mouraw Balla la doon defal nangam mu ne yëkkati naa leen te doo leen wàcc xanaa loolu sëñ Mouraw Balla ko wax woo leen ci Kajoor ak Bawol ba xam da nga dégg ñu ne bàyyi diw bii ko bañam Sëñ Tuubaa la ko xeeboon sëñ Tuubaa yi la ganu mbàkke foo ma sañu dalay toroxal ba jàpp nga joxoñ ne taraanga jee ca moom la bàyyi doo ko dégg moo fi yées moo gën a torox moo fi gën a bon ngay dégg ku ma sa toroxal ko Sëñ Tuubaa torox asalaamaaleykum la ilaha illallah jërëjëf Cheikh Gana